diw ñewul wama ra'ayt fulan kel ne man den diw la gisuma ko mom xam fu mu jaar baye gisuma ko la baye lay ba wax lool mu ne fulan ata wala mu yottini sayan diw num tudi asan mom de ñewul waye joxofi dara mom ne non la mel kenn mu fexé bu mu joxé xol wax yoy tab rek mo am mom rek mom ci dajilegi mom rek mo am ci sanu yefi mu ne fulan kaza wa kaza mu ne ñu tambal nak diw li mu ne wa zalika laysa yuhsinu baye lay ne lolou dafa rafetul rafetul mu ne dulu rafet xol waxi baye lay tal mi utiliser legui bo xole legui manam jew duguna wallahi lolou la baye lay tere motax mu ne lolou dulu rafet wala mu ne wala fil islam min shay'in wa ghibatun wa dhulmun mu ne ta lolou dara l'islam dara l'islam amu ci baye lay ne xam nga lolou lan la ñu ne ko mu ne jew ak togn mu ne te kep kuy jew sa place moy safara mu ne at zulma zulumatu ki ngay togn nga dalay day nek lendum ci sa bammel boy mal xiyam baye lay rek mo ñu bëgg xolal lim ñu digale buñ ci nekkon xolal ken dom bakkar ken dom me dañ baye ay waxam dem defi lañu neex moto ñu dëkk ci bakkar rek mu ne kon i'lamu ayyul mu'minuna yeklin yin way gem yi anal ghiba naka jew haramun lu aram la wala ta'awunu fil ghiba baye lay ne bu len dimbalante ci jew tay xol ñepp jew lañu dimbalante rek lañu dimbalante ay ka amna ya presse tellement son nga lu xew lu lay ka amna ka banal la ñu ngay jew wala ñu ngay wax lo xamantene yalla bëggu ko wala neexul yalla baye lay ne way gaay bu len dimbalante ci jew wal kazibi baye lay ne bu len dimbalante ci fen wan namimati baye lay neena bu len dimbalante ci rambaaj watta ayub sayyidina al-imam neena bu len dimbalante ci ay balante ñu nek lolu lan lañ def baye lay mune wala tajtami'u fi ddar al-mayt ba'da ruju' shi'a'i mune lolu bo len bëgge mucc ci bu len di dajalo ci kër aji deji gannaaw bo len ko dencé ba jaalé na ku nek ñibi dem yoram mune waman arada an yatasaddaq 'anil mayt falyahdul khalbahu baye lay neen ku bëgg saraxal comme ni ngi tuddé saraxal sab new baye lay ne labal sab xol nga dalal sab xol mu ne ci sab xol nga ko meuna saraxale sarax bu gëna gaaw mu ne wata daru ila allah nga torox lu jëm ci yalla subhanahu wa ta'ala ñu ne ko nuñ koy defé mu ne bi duay nga jël sa khurus commencé jang sa ikhlas wala jël sa kamil jël commencé jang alquran wala nga jël sa alal def ay yef yo xamantene man naka fekk fa mu ne fi bayti nga defé ko sa kër baye lay mu ne defé ko sa kër bul dem dajalo fa way de nek ak sangam diko fa defé bu mu indi li nga xamantene la ñu ne nokay defé mu ne bil maghfira nga ñaanal ko njigal war rahma nga ñaanal ko yermade motax baye lay indi li ne buñu juggé ci kiba la ila la ila la la ila ila la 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 baye lay ne bo exé mun xolal lolou yirma da ci am xol na ngay sentir xol bu sel da ngay am ci sa way dawla ji dem xol na ngay faté aduna na ngay faté fen na ngay faté jiw faté lepp baye lay ne bo exé ba ci kër ga ba denc ga ba ñew ba tuddu bat ba fatali sa bopa fatali wa kër ga wax len kullu shay'in fanin illa la ubakh la ilaha illa la ilaha kullu shay'in fanin illa mu ne waxal ñepp ne len yin ñepp yow ak man ak ñun ñepp dañuy dé mu ne buñ la laye ku la ko jox nga len muhammadur rasulullah la ilaha illa la muhammadur rasulullah la ilaha baye lay ne ko nan julli ci mom allahumma salli ala muhammadu la ilaha allahumma salli la muhammadu salli ala muhammadu la ilaha allahumma salli la muhammadu baye lay ni rek la diglé ñu jalé xamné do am temps fen do am temps wax do am temps jëw do am temps lenen so paré ñaan kilifa gi delu ni ci yalla ñepp juk ñibi bu fekke ne liñ fa li tax bayab la indi won bu ngon nga bu fekke ne dañ ko denc ci suba gi bu ngone ñu dajje fa tudde yalla bu fekke dañ ko denc ci ngon gi bu suba ñu dajje fa tudde yalla mu jeex amul ñaari fan amul ñetti fan amul juroom ñetti fan loolu la baye lay diglé motam ne aussi ko ngum ma leen diggal bi ishtihad ngeen farlu fi ta'ati llahi top yalla wa rasul ak top yon li ma leen diggal
ci yalla la ko jele may ab yonentam andina ko topalel ma topa yalla mune wala tahrisu ala dunya baye lay neene bu len xir ci aduna wama fiha ak li ne ci bir aduna baye lay dan togo sagane way lay xana xet gi len xeyñu xet gi may xeyñ xeyñu len mag ne nek dedet mune aduna may xeyñ mo mel med baye lay ne aduna nga mel med taxol tay ñun ñep ku ne aduna ngay gëna bëgg damay wax tout temps ne dika netal ci paye paye bol na xol ni tok mo mun lamine mo matar mam jin ak ay doomu tedd yi wala seeni mak xol nit ñi sensé ni muy rafété ni muy tedd ni muy yiwé da ngay yaakar ni ñi dañ bëgg aduna mais du aduna ñom bëgguñu luxe confort lañ bëgg tak ku ñi ko bax bo da nga wara xamé lu moy luxe ak confort luxe mo lay duggal ci poukré luxe mo lay duggal ci out lo mën ta am luxe mo lay duggal ci triandé luxe mo lay duggal ci satch luxe mo lay duggal ci lepp luxe mo lay duggal ci ay bor yo xamantene xamoo fu mu jëm budé confort nak di nga sol lu tedd lu yiw ñu def ka bu baax nga am kër gu baax am lal bu baax am auto bi nga xamné mo nga wara am am liggéey bi nga wara am di jaamu ci yalla facc sé soxla fajal ko mëna fajal sé soxla mais bo topé luxe bi rek di nga dugg ci ay bakkar mo ta bayi lay néna aduna mu may xëñ ko med bayi leen ko te bayi lepp lu nekk ci aduna té rawul di lañ lek di lañ liggéey di lañ sol lu baax di lañ am kër yu rafet di lañ am sangam waye duñu top aduna ba mu ñu na sonal mu ne li annaha batila bay lay ne aduna lu neen kessa la mu ne fatruku wa bayi len ka wara akum sen ginnaw wi ginnam wa kunu minal muhlisin mam limam ne bokk len ci ñi selal bes bu ne rek yow yaral sa bop ci di gëna sel jangal sa bop ci di gëna sel comme ni ngay comme di ginnaw damay jang damay man mom damay gëna feras bes bu ne li ngay gëna feras bes bu ne way gor golu ci gëna sel la bes bu ne waaw gis nga ci selate bu fekke niñu bëgg tuddé féros ci sama jamono bi bo sellé yaay raw ko féros sax di nga xam lu bax di nga xam lu tedd di nga xam lu rafet di nga xam lu yiw di nga xam lu jek di nga xam ni ngay bëggal sa borom kër di nga xam ni ngay bëggal soxna lolu moy selate mais féros nak moy def yifi bon wala def yifi yo xamantene kenn xamul lan la waaw yifi waaw kay baat baangi non señ bi neul yifi woyu waaw moto bay lay neena kon kunu minal mukhlasin bokk len ci way selal yi lillahi wa rasul ta yalla ak yonentam tax wala takunu minal ghafilin bay lay neena bu len bokk ci ñi tayal moy bay sey la ba sagano len lay bu gaay bu nu tayal ci lepp lo xamantene yalla bëgg na ak yonentam fi ta'ati llahi rawe nak top yalla wa rasul ak yonentam wal amru bil ma'ruf ak digle lu bax li an al amiruna li anna al amirina lillahi wa ta'ayna li amri llahi huma fi zilli arsi yawm al khiyam ñi nga xamantene dañuy def lu bax te diko diglé di bayyi lu bon diko téré sayidina al imam neena ñooñu bu ëllëgé yawm al khiyam ñoy taxaw ci kéru aras yi bis ba nga xamantene yawma la yanfa umalun wala banun illa man ata allah bi qalbin salim bay lay neena yawma yafru al mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani li kulli imrin minhum yawma idhin sha'nu yu'unihi yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillahi bay lay neena bes ba bu fekke da nga bok ci ñi digal lu bax dika jefe di téré lu bon dika bay lay neena yow amo ben place lulu ci tatu aras yalla boole la ci gayam be di la keral mu ne wa aidan ya khari bay lay neena yow mi xamte jang nga wax ji tay wala nga deg ko tay hada li balligh hada li khadat al muslimin wal muslimat jami'an bay lay neena nang maka jotalel fo dem tay ku fi joge ci ñun ñi nga dem fekke fu ñuy waxe deug nga leen man de bis sangam deg na ñu ne bay lay neena li baxul bay lay neena fo togoti mbolam julit bu goor ak bu jigen ñi fay bëgg def yi ma wax len na ci bay lay neena jotalel ma sama wax ci ñom ne leen li ñi def baxul mu ne wa balighu minni salaman bo leen ko waxe pare nak way neena bay lay neena yalla ngeen am jam bay lay neena mu ngi leen nuyu bay lay neena mu ngi leen ziar di leen ñaanal kat ja salaman kasir jam ju bari mu ne way na fa la kay jexale bay lay neena yahdikumullah amin yalla nu yalla jubal amin bay lay neena yalla nanu yalla jubal amin ta ñaanam taxawalu de yalla nanu yalla jubal afakumullah bay lay neena yalla nu yalla may jammi adina ak alakhirah wërek adina ak alakhirah xewul adina ak alakhirah bay lay neena najakumullah yalla nanu yalla muccel aduna muccel ñu alakhirah yalla nanu yalla jallal aduna jallal ñu alakhirah amin xam lu mu ci tek amin mom bay lay alayhi salatu mu dal di wax ne kon allahumma salli ala sayidina muhammad
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.